fi ñuy njëkk a dugg ci waxtaan wi mooy ni nga xamee ne lislaam li ko tax a jóg mooy jëlee nit ki fa gën a suufe yóbbu ko fa gën a kawe ci wàllu pas-pas wàllu liggéeyal yàlla ci jox sa alal ak sa bopp yàlla ñu xool ne loolu moo nekkoon mission yónnent bi mooy saxal yàlla tawxiid ci nit ñi saxal ci ñoom am pastéef saxal ci ñoom am jubluwaay saxal ci ñoom joxe seen alal joxe seen bopp inna laa stara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna mu tàmbaleeg ñoom fu sori egg ak ñoom ba nga xamee ne dañuy waq seeni alal di joxe nga xam ne Seydina Ousmane maa darabam naa faana maa yafalu ba'dal yawmi la yónnent bi wax ba mu joxee addiyam yooyu ifal maa shi'ta yaa Ousmane xat radiyallahu anka daan ne maa nafaani maalu xattu maa nafaani maalu Abu Bakr jël alalam yëpp jox yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam léegi nag loolu ak yarinu doomu aadama nga xam ne dañ koy delloo ci cosaanal lislaam lan nga ñu ci mën a tàmbali ñu ubbeeku. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam. boobu noqta boobu nga xam ne mooy point boobu nga laal de yi daanaka mooy wax ji. maanaam téere yi li muy bari bari lépp ñetti point yooyu kopp lay saraam mën nañ ko tënk nag ci yett rek. mooy liimaan lislaam lihsaan. liimaan dafa méng tawxiid ak ya ko méng yëpp rek yonent bi am na fukki at ak ñett màkka daanaka lu dul julli wàccut daanaka nga xam ne ci lim njëkk a jógtee rek mooy num saxale xol yi ci tawxiid ci kalimatul xaq loolee bañ ko defeet ñu bëri tudd nañ ay jullit waaw muy ba yàgg ñu tudd ay muminuuna waaye ba tey itam dafa mel ni ba tey ay muslimoona lañ ay muminuuna lañ waaye ba tey rek doyagul daal mu mel ni da leen a bëgg a jële kon ci xaal tàbbal lit ci xaal xam nga ci bëmbëstal rek moo indi jaayante ba ndax moo fekk na ba ñuy jaayante fekk na jullit yi ñëpp doon ay jullit di ay muminuuna di jullit yu gëm waaye nag boo gisee ñu woote yoonu jaayante moom yonent mu woote ko ba ne ya alquran ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim yéen ñi ñëw di jaayante da ngeen mel ne da ngeen fab seen loxo teg ko ci loxol yàlla kon te fekk yonent bi lañ doon jaayanteel kon kooku xam nga aw dégg na ngi foofu bi ñu jaayanteet lañ jaayante mooy lan mooy jaayante na ci seenu alal ak seen bakkan ci ne duñ ca dese lenn te fekk si lislaam a ngi koy soxla ñu jaayante loolu muy dëgg ci ñoom ndax xanaa xamu sëñ Ibra Faati gis nga mboolem li la lislaam di wax yoonu murit sëñ Tuubaa di la ko digal boo yëwut wala nga xam ne seytaan di laa jekku da nga yaakaar ay nax la lépp day niru ay nax ndax bu fekkee ne yow li gën a cher ci yow muy sa bakkan ak sa alal moom dañ la koy ne moom la yàlla jënd ci yow di la ko fay àjjana joxe tegoo ci sa bët xam nga loolu il faut nga gëm rek gëm keek par la ci mën a jàllale wallaahi moo tax ñi yàlla njëkk a teg ci alquran mooy alladina yuminuuna bil ghaybi ñi nga xam ne dañuy gëm lu ñu gisul waaw waaye ñi nga xam ne dañoo seeni xel loo wax ñu ne waaye est-ce que li duy nax ñooñu toujours rek seen gëm du sotti mukk ne xam ngeen ne saaba yi bu ñu demoon tey ba ñu demee seen jaayante bu rëy boobee loolu moo andi woon fu leen yonte woo ñu ñëw ndax dama lay xamal ne naafiq moom yaar yi rek ci nga koy xaar naafiq mën naa julli mën naa woor mën naa waare ndax naafiq yi sax dañoo tabaxoon jàkka jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam te daje wuñ fi lu ñu faagagale yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye naafiq toujours yaa ngi koy xamee ci yaar mooy joxe sa bakkan ak jox sa alal bu ca desee moom mooy dëggal yi rek nga gis. naafeq yi amoon nañ jumaa joo xam ne nii yàlla wax na yonent bi laa taqum fiihi abadan. ngoog la masjidu nussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fiihi ngoog. xam nga ne am na benn koo xam ab saaba la doon niru
maanaam mu ànd ci langu gi yéefar yi jullit ñi xeex li jullit ñi ba ab yéefar jekk ko tër ko gaañ ko ba nga xëy fi mi ngi ci diggante dund ak dee benn saxaabi yu ñëw ci moom naa ko ay koy santal yàlla rek xam nga yaa ngi nii nañ saan nar a dee ci lislaam mu wax a wax bàyyi gëm ko ay lislaam lan man lii ngeen gëm daa ko gëma yéen Muhammad daa ñëw ci yéen rek ma bëgg leen xeexal bëgg rek bañ defet keppataat waaye li ngeen gëm gëmuma ko de xoolal loolu xam nga li ma wax nga xam ne kon li ñuy gis ci kaw ak waaw maa ngi koy dégg ba waaw pour wan la ne maanaa yoonu jaayante day weneen yoon woo xam ne ci lañu mën a xàmmee naafiq yi ak ñi dul naafiq loolee nag am na lu ñuy wax az-zuhdu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dëddu adduna dëddu adduna boo ko def adduna dëddu la xam nga am na ñoo xam ne foo leen fekk dañuy wut adduna ngir dëddoo ko adduna am ñoo xam ne dañuy dëddu adduna ngir wute ko adduna yaar yooyu lu mat a bàyyi xel waaw dëddu nag ba ca gën mooy adduna wan la kanam ba noppi nga wan ko ginnaaw yow comme ni Sëñ Tuubaa defoon ndax aqbali dunya ilayya qablu la wax fa bi'tuha fa zaala anil qablu Sëñ Tuubaa adduna da ko njëkk a wan kanam moom ba noppi ndax loolu indi irkan lañ ko njëkk a wax moo wax yéen ca wax waaw li abu salatin waaw ila axiri xam nga xasida ba waaw moo bam naan am na ci bayit yu bare yu ko def wa qulta hasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadi xëynal ilmi wa diini ma ko wax waaw kay ma ko wax ca engagement yu dëgër yoo xaye nga xam ne kii moom engagé na loolu nag foofu la saxaaba yi nekkoon tey Sëñ Tuubaa boo gisee mu ne nun murit saxaaba yi ñooy sun baay mooy day bëgg ñu teg saxaaba yi bët te loolu yàlla fay na ko ndax li nga wax léegi am na ci saxaaba yi ñoo xay seen jaayante àggoon na ci dañuy fab benn doomam tàndarma di ko lekk naan tàndarma bi yàlla na reesi yàlla ak ngir bëgg na ci yoonu yàlla am ñoo xam ne ñoom itam gis nga niñ daan joxe seen alal Ousmane moom nga nett li la ko waraloon mooy benn xeex boo xam ne yonent bi daf ne lu waaye am na ko indi Omar Seydina Omar xaaj alalam ci ca digg ba indi Aboubacar indi alalam jëpp yonent bi ne ko looy bàyyee njaboot gi mu ne ko yàlla Seydina Ousmane ne moom gàddu na fere xeex bi loolu dinaa la ci wax su lu am solo na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ngay xamee ne am na loo xam ne mboolem lu yàlla digle lenn lu ne ak la muy maye gis nga jullee ak woor ak natt asaka aj màkk ab carte d'identité képp la mooy wan ne jullit képp nga mi ngi mel ne ngay am nationalité sénégalaise maanaam bu ñuy man nga am nga du tax nag bu ñuy fal gouverneur yi wala ministre nga bokk ci de wala cortège présidentiel war a génn nga naan man ginnaaw am naa identité rek président am na identité man na maa génn boo xefee maanaam oto ba lay dër safar ba sax du ko yëg allahu akbar mooy tax kon daa am ñoo xam ne kon loolu dongu daa yëbu daa lañ bëgg di kon loolu dongu daa doy daa am ñoo xam ne jamono ji dañuy ŋàññi tasawuf maanaam ñoom lépp dañ ko yemale ci mbub mu gàtt ba pare ki leen jiite sax ci boppam moom saxal na ne ñun kiñ àndal ci tasawuf moom ci alxuraan ak sunna la nekkoon waaye ñoom dañoo ŋàññi loolu tamit bëggoon naa après incha allah nga ñëw ñi waaw xam nga fi mu ne bi nga xam ne daa def li ko yàlla digal ba noppi teg ca téeméeri loo xam ne moom naafil la te at taqarrub bi nawaafil nag mooy mbir mi de nee naa la jullee war na te asak aj ma loolu xam nga lan la may ma xam nga loolu xam nga loolu lan la yàlla dafa natt nit ba xool niveau bi gën a suufee nga xam ne lu waay yembari man ko mu jullee war a natt asak aj ma loolu moom loolu ndax fii de boo xoolee julli 24 heures yi boo mën nga wenn waxtu képp mën nga ci julli waxtu juróom yëpp boo ko dajale woon wallaay kon xam nga loolu dara ci sa àddina boo seetee koor fukki weer yeeg ñaar yëpp wenn weer la te weer wu ci weer wi sax am nay ngànt yoo xam ne boo la jotee ma dañ la koo jéggal far bu dee aj Màkka benn yoon la ci sa dund xam nga ko loolu ku ci bëgg a natt maanaam nga jàpp ni lépp loolu
nga jàpp ne ci leen di rawee ay moromam loolu da ngay loolu xam nga ne loolu bëriwul di fa yore moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax kii yàlla wax ci hadiisul qudsi nag laa yazaalu abdu yataqarrabu ilayya taqarrubu bin nawaafil ci la góor yàlla yi rawante ak engagement gis nga Ousmane lam rawee ku dul moom ci jamono yooyu li ma la doon wax léegi nga xam ne ba mu liggéey bu rafet boobee tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa darra Ousmane maa faala baada hada al yawm amul lenn lu mën a teel lor Ousmane ginnaaw bisub tey lii mu def lu mu def rek digle ko ba tax ba sax sëñ Tuubaa naan baada nabiyu ila fajri yarumuloo ridan min lahi da tafdilu kubraaw wallaahi am na juróomi junni yoo xamante ni bii sawara yaayoon na leen te danañ diggu àjjana ci dara ji Seydina Ousmane loolu nabi Ousmane yasfahu fi sab'ina alfan wa kullun haqqahu naar waaw kay xam nga léegi xam nga ci ngay xamee ne gis nga fii ne sëñ bii am na yoo xam ne ku cay raw nit raw na la ba faw am na loo xam ne xaal xam nga Seydina Ousmane xaala ko taal xam nga bu la xaal taalee da nga tàkkati dootoo fay gis nga joxe alal ak joxe sa bakkan ci yoonu yàlla muy la ahlu badrin defoon sëñ bi loolu du loo xamee julleeg woor rek mën na ko may de kon yàlla dafa natt nit ñi fa gën a tuuti fa gën a suufe ñu def ko mu julleeg woor waaye yëkku gën a kawe yëkku bu fekkee nit la ca man ba man ca loo xëy mënoo ko di gis yeneen yoo xam ne yàlla diggee woon ci xalilul mina layli maa yahjauna nga xam ne ittaqullaaha wa yuallimukum yàlla ragal leen moom dëgg ragal ma xamal leen xam ngeen ne yàlla la yàlla xamal xam nga niw ci téere yi du lu ab professeur itam di nettali wala mu di la ko wax te loolu Sëñ Tuubaa junj na ko fu bare bari ne xam ne wax na ne suñ borom may na ko ay ndambi xam-xam yoo xamee ne jëru ci téere xafistuba siin ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri ko loolu ba tax na ñiy contre yooyu xam nga ñiy contre damaa gis ne am na ñoo xam ne sax maanaam li ñuy kaas du am mukk ci àddina mooy dañoo bëgg maanaam égalité ñëpp yam te maa xam nga ne yàlla mi bind ci bopp moo yëmaliwut nit ñi maanaam xar yi yemuñu bëy yi yemuñu amul lenn lu yàlla yemale mais bés yi sax yemuñu koor yi weer yi sax yemuñu ba ci xaji sax xaji tubaab yi sëñ bi gis naa ci xaji tubaab yoo xam ne dañ leen di yóbbu ñuy faju ci hôpital yi di leen jox ay lekk yu neex yoo xam ne nii man yenn saa su ma bëggee faju ni may sonne waaw léegi nag am ñoo xamee tamit nag dañ maanaa ñàkk jëfe li ñu jàng xam nga jàng ak xam bokkut jàng ak xam bokkut koo gi dégg mu gaaw a contre rek xamal ni xam-xamam bëriwul ndax lay tax nga war a mën a contre nit mooy jàng naa téere yëpp li yàlla wax lépp jàng naa ko waaye lii ngay defoon gisuma ko ci kooku moo mën a contre waaye ci misaal tey góor yàlla ko waxee daa wax li mu wax codé ko te dëggadewu ko nga bëgg koo firi da nga koy xool ci alxuraan ji rek am na ci loo xam bu ñu ci yoon ci dimbaliwul woon wala yenn boroom xam-xam lënt moo liñ naan waxul mutashaabihaat fa ammaa llazii fii quluubihim zayghun fayattabi'uuna maa tashabaha minhu ibtigaa ta'wiilihi loolu moo leen daal am na ñoo xam ne seet la nga xam ne mën nañ caa indi ay warante ak ay yulënt ñu nekk ci ay warante ngir bëgg fitna rek waaye la leer duñ ca wax mukk dara ndax boo seetee tey Sëñ Tuubaa mi li mu wax ci tawhiid daj ko ci lislaam nga xam ne wóor na la ne moom joxe gi mu joxe bakkanam yàlla képp moo mën tax moom waaye leneen mënta tax waaye doo dégg mukk ñu keneen ko dara ci loolu di wax ci loo xëy dara leeru leen ci xam nga loolu da nga doo xam lu mu doon lu doy waar nga xam Sëñ Tuubaa bu xoolee am njàngaleem tawxiid la jàngal nit ñi laa tushriku billahi fa innahu yahdi ila niiraani mu leer naññ waaw te duñ ca wax loolu duñ ca wax dara moom waaw nga xam nga loolu duñ ci wax ñun mu ne leen képp ku topp ci man na nga xam sa laa tuxaalifu sharihatal mutahhara mahama taysara lakum min al haqiqatil munawwara mu leer
voilà waaw léegi kooku am ay digganteem ak boromam allamani laahul alim mimmaa yashaa'u min ulum muy wax ay xeeti xam-xam yoo xam ne ni diggam ak boromam la nga naan sëñ bi nee na maha mamaatan xat naxaa nu foo saa nee na daa weddi kullu nafsin zaa'iqatul mawt xam nga loolu musiba gën na koo rëy sëñ bi. waaw xam nga fi mu ne ñoom dafa am ñoo xam dafa ma lay xool ba rey jàpp ma dañoo bëgg a mel ne ku bëgg a jëlal paar yàlla daal digganteem ak jaami yàlla yi mel ni xool ñu mel ñu bëgg a def seen bopp ay yónnent te fekk yow maanaam li alquran na yow même boo di dimbali ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana métatu jàngale ak métatu waare sax yooyu yàlla daf ko jàngale mooy xuloo amul mooy booy waar nit bu werante am boo dee werante nga werante mu ci werante wajjaadu billati ahsan na gën a rafet waaye saagaanteeg nga xam ne ndax da lay wóor ne moom lu fi waay mën a wax ba tax ngay dal ci këru sëñ wala yeneen mag ñi da ngay xam ne yow yaa ak sëñ bi moom yàlla yëmaliwu leen moom loolu mën nga ko xam moom léegi nag na nga xam ne sëñ Ibra Faty Iblis dañ cey jël benn leçon boo xam ne bu mat a bàyyi xel la nit ki saa yoo xëy dem nga ba weddi ki yàlla gënal xam ne yàlla sëñ bi fa amatu ca soxla waaw ndax Iblis yàqule na te gis nga ca góor yàlla yi la bokkoon waaye keroog ba mu weddee digalal yàlla jëfum yàlla amatu ca soxla jox la kon def ndànk boo gisee fi mu ne borom xam-xam yu bare seen problème li tax mu des mooy laa addiri lañ xamut luñ xamut dañ cee bëgg a xuus te am na yoo xam ne jëmm joo xam ne lam fam jaaroo fa lam mosoo ko nga bëgg a nett li mbiram mooy bëgg a nett li gën ak jàmbur loolu du maanute waaw ba tax na daal moom jamono ngi jaay yoo xam daal lii tax a mucc daal fexe ba dañu réer ba da fexe am kilifa rek ndax xam nga lu tax waaw maanaa fi mu ne borom xam-xam yépp fi mu nekk nii fii de masala mooy laaj ça dépend ca borom xam-xam ba nga dajal rek borom xam-xam lu mu la wax beneen borom xam boo dajee mën na koo weddi kon li ana dëgg léegi. teg ko ci lu leer nag. waaw kenn koy la andi la aaya andi la hadis ne la nangam sëñ bi ay adduna fii ji fi ay werante rek la de moo tax fii am kilifa doo nga am solo boo koy liggéey wala seet loo def mooy tax a mucc de. te léegi maanaam kilifa yooyu daa am ñu leen di weddi te weddi gi tegewut ci xam-xam nit ñi tamit day am sama ku mel ni man nga xam ne jàngut dajee koo xam ne ni danaan ko si sëriñ nee na nangam ak nangam. loolu mu bëgg kaay sax ma wax ba sëñ Ibra Faty dafa am sax lu yéeme lu xoromu gaa yooyu ngay tudd léegi fii na ñoom boo nee saaba yi tey yaa ngi may dégg. waaw boo nee saaba yi. ñu daal di ne saaba yi kat daa am ñu tax ñuy wax saaba yi mooy alladina amanu bi rasulillahi wa nasaru wa tabaxu nuura lazi unzila maahu Allah wax ñan ñooy dëgg saaba ya daal leen di fam ñoom teg leen fee ci broq maanaa génne ca naafiq ya ak alladina fi qulubihim maradun ak ñi nga xam ne ay musabsaboon lañ wan la ne ñii lëg la xam nga ñoo léegi sellal nañ le wala tax bu ñu ñëwee ci sëriñ si duñ def loolu bu ñu nee sëriñ si moom ñëpp dañu da ngay rab ñëpp rek lakk mel ne kenn baaxul loolu xam nga ne kenn xamul mu doon te métti mu nekk wuy ma ne lu mën a doon am na ñu ca bokk ñu ca bokkut ba ci sax fi mu nekk tasawuf mii ngay wax ni fii ne am na ñu ci bokk ñoo xam ne ñëpp bokkuñu ay xalaat ay école yu bari la comme ni nga xam ne fiq ci boppam fiq ak tafsir ay israiliyaat dugg na ci kenn mënu ko cee génnee mi ngi ci nga dem ci xadis am na daif am na mawdo am na yeneen ak yeneen ay munkar nga dem ci tawhid nga dem ci tawhid am na ilmul kalaam ay wax yu xaabaabal yoo xamante ni ñu bayal ñu def ko ñetti tawhid ak ñaari tawhid ak nangam kon tasawuf noonu dong la mel tasawuf itam noonu dong la mel. nga xam ne sëñ bi ñi ñuy jéem a dal suñ kaw dañuy xool kenn ku mel ni man ñu bëgg a àtte mbooloo mépp ci kaw noonu nga xam ne même sëñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan ma ngi naan tasawuf di àdd am ñu muy xaajale naan ñi bokk ñoom ñi bul gis lu ron rek nga ne bon la waaw sëñ Tuubaa junni ñu ko fu ne day bañ nga jox sama bu addukal bi bu kaalawu loolu wax nañu ko ba tey mooy li nga wax noonu rek xam nga fi mu na xam nga yasabu cheikhan aarifal masaliki yaqi fi tariqi al mahaliki yuskiru laha ida raahu wa yusul abdu ila mawlaahu loolu muttafaqun alayhi ulama yëpp
d'accord nañu kooku kay muy sëriñ wax dëgg yàlla ah waaye nag da ngay seet koo xam ne ma niwul ci kii lenn lu mu xam koo xam ne day nekk ci boppam rek wala koo xam ne sax moom li yàlla di fee la ko teg maana nga ne xool leen sëriñ si te moo leen wax dëgg yàlla gis nga koo xam ne ma ngay def lu ñu xam ma nga ca lu ñu xam itam nag wax dëgg yàlla waaye da nga koy toog fee yow koo xam doo ko tudd moom loolu nga xam ne kon ci iblis nga xam ne bi nga waxee ne ñëpp yemuñ arayta lazi karramta alayya dafa ne arayta haza lazi karramta alayya la wax kii nga xam ne yaa ko teral ci sama kaw waaw lan moo tax yàlla dajale aw nit ñi tànn ca kenn ne sujjóotal leen kii lu tax waxu leen sujjóotal leen iblis lu tax mu teralee maanaam suñ kii noonu iblis noonu lu tax waxut mu teralee maam aadama noonu malaaka yaa ngi fa loolu unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila gis nga boo gisee sëñ Tuubaa wóor maanaam dafa tënk mbir mi ci taalu bi xam nga ne fii nit ki li féeg mi ngi war fasu taalu bi du yàqu li mukk ci àdduna maanaam iblis boo seetee li ko yàqal daa wàcc fasu taalu bi rek sëñ Tuubaa maanaam yaraw na anfusahum duuna waraa abadan wa annahum lam yaliqu bil karaamati ñoom karaama bu leen yàlla defal sax ñoom sax yooyu wuñ ko far ñoo gën a mën a toroxlu ci àddina waaye bu fekkee ne yow dem nga ba gis sa bopp rek xamal ne yàqule tàmbali nañu kon taalibe bi mooy dëgg booy li nga xam ne moom ci la Sëñ Tuubaa rabbu yoonam wi kon moom rek a wóor te mag ñëpp it ci loolu lañ nekkoon ñoom lu ci waay feeset da am ñuy weddi taalibe googu naan sëriñ dëgg mooy ki nga xam ne xamal na la ay araf daal maanaam comme nga tegub téere wala jàngal ay masalay diine nga xam ne sëriñ mën naa bañ a nekkub jullit sax nga xam ne tubaab bu jàng alxuraan wala professeur tubaab bu jàng alxuraan yi nekk sa sëriñ léegi ci lislaam ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que dana jàngal gaa yi ay araf ak itam sol bu ku mel ne Salmaanul Farisi yu nga xam ne moo magoon yonent bi ak yeneen saaba ñooñu boo leen doon jàngal donc xanaa ba ñoo far iji wàccub liggéey dëgg yàlla góor yàlla dëgg day am ay méthode jàngale Sëñ Tuubaa dafa tolloon am na jamono yoo xam ne primaire la doon jàng waaye koo xam ne da ngaa dem ba war a jàngal ñu nekk université ak ñeneen te kennu nit xam nga kenn ku ñëw ak école ba koy dugal maa tarbiya ruuxiya dafa ëpp doole ndax ku mooy koo xam ne dafa am alxuraan def ko ci yow te mën ngaa bañ a sax daanaka fii ji wala xam sa diir ca nga yem waaw loolu nag ki ko maîtriser woon day jàpp ne moom ki la jàngal ki la jàng bëriwut loolu bëriwut de maa defa transmis loolu bëriwut de sañ xale maanaam résultat bi dama koo gis ci bëri na mbokki taalibe yoo xam ne nii maanaam ci wàllum njàng ñoo mën a yem seen njàng soriwut waaye seen wàllu sellaay seen wàllu ragal yàlla seen wàllu mën a joxe seen alal ci yoonu yàlla seen wàllu téye seen làmmiñ lu am kii nga xam ne loolu kilifaa ko def ci ñoom tërbiye leen yar leen ba nga xam ne danga leen xoolee xemmem lislaam xanaa xamoo ne jihaad xanaa xamoo nit buy jihaad ci nit ñi ci boppam la war a njëkk jihaad ba pare nit ki daa war a seet boppam ba noppi maanaam moom taq-taq yi ne ci boppam mu jihaat ci ba noppi ndax lu ko mooy li lay yoot mooy da ngay doon sondeel boo xamee da ngay leeral nit ñi ba noppi yow di lakk sa bopp xam nga yow nga xam yow yaa ngi fas yéene na da nga yaa ngi waare amoo yar amooy teggin xamoo nooy waxe nga xam ne yow lislaam bu ñëwoon tey soppali ko jëm daana yow noppil yow nag ma yàqal danga ma yàqal samay client xam nga loolu mais nag lislaam bi ginnaaw moom fi mu ne maanaam ab tool la boo xam ne fu waay jóge dugg am na ñoo xamante ni bu fekkul lislaam daa ñëw fu ñuy àtte lislaam dëgg fañ toog fan leen fekk mënatu leen ndax dañuy yàq waaw ñu ngi yàq lu bare waaw ndax maanaam loolu li ciy firnde si sëñ am na ñoo xam ne nii mbooloo boo fa demoon ne allahu akbar nit ñi dañuy tasaaroo daw defe ne da nga leen di rey allahu akbar xam nga lu muy tekk yàlla moo gën a màgg lépp nga wax ko nit ñi daw am na ko fa jaar kon taqal tur woowu am na ko tuumaal tur woowu waaw te maanaam ñi la koy wax nii fii ne ñi nga xam ne ñooñu nga njëkk a tudd fii ne boo seetee seen pas-pas bii mooy kirisul islam fii ne ci islam ndax maanaam fi mu ne boo seetee
bu ñu amee doole fu ñu mës a di bu ñu amee doole gis nga ko fitna ja tàmbali na te lislaam aggul foofu maanaam aggul ci maanaam ngay nag bundu xataal nit ki mbaa ngay ndax laa ikraaha fi diini fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru wa yaxsha waaye nit ki bu fekkee ne yow gëm na lim gëm yow gëm nga li gëm te li ngeen gëm lépp kenn ku ne am na ci ya nga xam ne mooy asliyaat yëpp di sawaab bi yéen d'accord ngeen cëg mooy yéen a ngi julli yéen a ngi woor yéen a ngi asaka lépp yi nga xam ne mooy mabadi yi moom yéen a ko am waaye front ya nga xam ne ay càbb la ak i suute yu ndaw na ay gàmmook ay xabdoog ay yu kenn yooyu nga xam ne maa ngi mën ci yéefarloo nit ki loolu te loolu maa xam ne ba lislaam tàmbaleeg léegi kenn mu te ñoom defe ne islam judd na defe naa bu mu am junni ak daanaka ñu soog a judd nga xam ko day mel ne ñi leen jiit ñëkkuñ ci dara loolu daa mën a ne xam nga loolu mel ni masalam tawasul nga xam ne boo demee ci salafu saal maanaam bi lislaam juddoo ba ni ibnu taymiya juddoo nit mosu koo inkaar kenn la ñuy wax ne mas naa sib benn seex muy abu hanifa sib na ñuy wax allahumma inni as'aluka bi mahaqidil izzi min arshika à part loolu ñoom duñ la wax ne di mas naa weddi tawasul moom moo ñëw ne tawasul daganut ñoom ñu ànd léegi maanaam def ba ci takfir nit ak am na téere bu ma gis kooku nee na ku tawasul maanaam maa ngi ñaan ci barke yonent bi yow yaag abu jahlin moo la gën a gëm yàlla gis naa loolu ci téere bu tudd kay fa waaw nga xam ne ñoom dañ fa mel ni l'islam daal ñoom si diine whatsapp la daal ku bu la neex nga ajouté ku la neex nga asaf ko waaye te ñoom dañoo xamul ne ak luñ for sëñ bi ñoom membre lañ ngay membre rek waaye wax dëgg yàlla yëf yi demul waaye ñoom dafay mel ni ñoo di génn ma ci diine ji man mii de génne nañ ma ci diine ji ko sonn nee nañ ma ab yëfar la de allah de waaw waaye da nga leen naan yow membre nga ñuy membre rek yow daal fi mu ne ñoom daal lañ li bënul da ngay xool ba yàgg da ngay reer jàpp rek ay daal sëñ bi nag bëgg naa ñu ñëw ci yenn lu mel ni tasawuf seen istilaahaat yi par exemple lu mel ni almawtu ndax dañuy tuumaal ñoom comme sëñ bi bu waxee lam yan nu mu ko waxee sax lam yan nii muxaddamaatul mawti ak yu mel noonu waaw xam nga loolu ku koy inkaar da ngaa xamul rek wala déggoo sax alxuraan ci boppam sax maa da nga koo déggu ndax alxuraan loolu lépp da koo leer laa tax sa bënn si xutru fi si bi am waat bala ahyaa ñi nga xam dañ leen ray ba noppi yàlla saxal ne ñooñu déewuñu mais ñu ngay dund xam ngeen koo kay ku ne xam ne kon al mawtul majazi yi bokk al mawtul xaqiqi yu yow bu fekkee ne faqtulu anfusakum rey leen seen bopp ba noppi ne maanaam ba noppi tere ko xaw léegi mawtu ku ne xam na ne moom ñaari faatu am ndax da ngay xam leen ma wax la ko ma gàttal la ko ci li ma la bëgg a wax mooy gis nga adduna dafa am lu ñuy wax dañoo wax ne say benn boroom xam-xam sax way def na ko ci way nee na saytaane mooy daaba ji bànneex bi mooy laab gi ñu koy laabe waaye mooy buum gi koy téye adduna mooy tool bi nga xam ne ci la daaba ji di lekke dégg nga de saytaane kon la bakkan ak adduna gis nga yooyu boo ko reyee da nga tàmbi ci dund goo xooy dootoo faatu te loolu sa tax sëñ bi wax waaye nag bu fekkee yow yett yooyu amu ci lenn loo koy tëngu ko waaye xam nga yow kay yow yaa même boo fekkee yaa ngi dund sax yaa ngi dee yaa da nga ko yëgul nag nit dana dund ba noppi dee na bu yàgg di yëgu ko comprendre nga li ma xam déet comprendre naa bu baax a baax nga xam ne yàlla li mu wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatan bu leen wax xam nga loolu moom ndigal la ku wax ne faatu nañ yow mooy nga yàlla parce que yàlla mu ne wala taqulu kenn waratut a wax waaw ndax ñetti yooyu ma la wax ñetti noonu yooyu ma la wax noonu fii ne waxtu woo fexee bañ dee yow xam nga ne dund nga yow bal waxal faatu nga ña ngay dund ca yàlla inna rabbihim yurzaquuna waaw bu ko defee ñoom lii waaw loolu la xam nga nit bu fekkee ne njàngam allo waaw allo oh dafa am appel daa minute whatsapp bi nag TikTok bi bokk TikTok bi dëgg la mais waxtaan am na solo lool am na solo lool
gars yi ci suuf ñu partage mu egg 100K gars yi ñu ma ne ñu tapoté mu egg 100K ngir yàlla gars yi ñu tapoté mu egg 100K. waaw sëñ bi bismillah. ma ne ñoom xam nga ñoom ma ne waaw ma ne xam nga ñoom seen njàngum téere mi képp daa des gàññi ndax ñoom dafa mel ni xamuñ téere ya xamuñ kinaaya xamuñ li ñuy wax tasbihaat yi ah ñu xamuñ balaaxa maa ni arab yoo xamee wuñ ko noonu yu bare bari nit mën na ko wax te moom lay dëgg maanaam yow moom da koy bëgg a firi na nga ko dégg rek te loolu boo ko dee sax même boo doon firi alxuraan boo ko déggee noonu doo dem dafa am xam-xam yuy jiitu ci yow bala nga mën a firi alxuraan wala nga wax sax lu jëm ci yàlla bu ne nasullah fa nasiyahum nga ne yàlla fàtte na xam nga boobaa wax nga wax kéefër. ah voilà ah waaye loolu il faut nga jàng tawri xam kinaaya xam majaas waaw yu bare yansurkum nga ne yàlla daa soxla ndimbal bu boobaa wax nga musiba parce que woowal xani yu waxoon nañ ko fi yàgg. ah te pourtant loolu de ñoom duñ ko firi rek foofu fee lañ koy bàyyi de léegi nag bu sëñ bi waxee rek koo xam wallaay al xam-xam daal yombut moom ndax xam nga ni sëñ Tuubaa naan al ilmu laa bi kasati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya loolu mooy xam-xam yi sëñ Tuubaa dafa wax ne lu ci àggee ne mooy nga kasru riwaaya rek nga naan diw nee na waaw xam nga ne waxi diw da ngay wax waxi waxu ko xam-xam de waaye xam-xam nee na mooy nuurul la doon ma leer la guy ànd ko xàmmee loolu mooy xam-xam man la ko sëñ Tuubaa waxee waaw ndax xam-xam moom mi ngi xam fi ngay teg say tànk waaye waaw loolu la de xam naa daal te maanaam am na ci ne maanaam ci nooni lislaam yi tamit bëri na ñu ciy jëlee ay delluwaay xam naa loolu damaa xamul loolu ñu ci waaw loolu tam naa la ci wax leen ay delluwaay mi ngi mel na ngay fay ab fa bàyyi delluwaay ci yonent bi bëgg loo dellu ci yonent di ko laaj yahud yi xam nga yonent bi boo demee ba bëgg koo xam nga dem di ko laaj yahud yi wala nasaraan yi ay contram xam nga la ñuy wax ci moom maar dim sol ñu ca dalte ñun lépp luñ xam ci yonent wala lu ñuy jaamoo yàlla ci saaba yéen a jóge Sëriñ Tuubaa mii li nga xam ne lan noonu jànkuwanteeg moom l'islam jaral ko nga xam ne bu wax juróom-ñaari at mën nga ne fanweeri at presque ak ñett 33 ans presque parce que boo seetee Mbàkke Kajoor ba mu fa jógee ñëw boo gisee ba mu demee yëf yaa nga tàmbalee Jolof ba ni mu am juróom-ñaari at ci géej gi dem Gànnaar dem Jolof am fukki at ak juróom-ñaareem def ko résidence surveillée projet ba mujjul jeex ba nañ ko noppee gis ci sayir ah loolu lépp ñam doon jànkuwanteel ca loola nga bëgg nag dem buñ ne nga archive nationale nee na tubaab bi bind nañ nangam sëñ bi loolu daa wér parce que ñoom dañuy def li arab naan kalimatu xaqin urida bihil baatil dañuy wax dëgg waaye biir dëgg ga dañ cee lëmasul ci bokkul loolu mooy lan mooy dañuy wax loo xam ne dëgg la muy benn nga mi ngi mel ne tey exemple tey ku ñuy tuumaal ñu ne diw ko day doxaan day naan sàngara ñu ne déet day sàcc day nangam ki ko bëgg a taqal dëgg day ne yaa déet nag def leen nang nag loolu amul maanaam waaye nag wax dëgg yàlla borom ñaari firi la woon daana jëfandikoo nangam wala mu saxal baat bu garaaw a garaaw borom dàq yi ñedes bu ko defee yow mi nga xam ne nag yaa xamul da nga naan ginnaaw dàq na léegi ginnaaw saxal ni kon li wax dëgg la loolu tubaab yi dañ koy def bare moo tax archive lu mat a bàyyi lu mat a def attention la sëñ tubaab liñ koy xamee mooy lim bindal boppam ak li nga xam mag ñi nga xam ne àndoon nañu moom ñu seede ko ci moom te wax moo toogoon daa leen ko nettali loolu wér na mi ngi mel ni julli géej gi sax na sëñ Tumu leen Buso gis naa diwaanam boo xam saxal na ko ci dem sëñ Tuubaa ko nettali sëñ Daba Abdourahmane Lo sëñ Moustapha Lo ne nettali na ko te moom sëñ Tuubaa ko nettali sëñ Amsatu Jaxate nettali na ko sëñ Abdoulaye Jaxate sëñ Amsatu Lo ma sëñ Jaxate ko nettali sëñ Tuubaa ko nettali loolu leer na fi mi ñuy riwaaya xadis yonent bi ne Buxaari nee na diw nee na Abu Hurayra nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu lañ ko riwaaya mu leer ci ay siqaat ñu dëgër am na sax lu gën a xoromu lool da Ibra Fati am na lu gën a xoromu lool ñu naan sëñ Tuubaa bu mu julee tisbaar
fan la jullee takkusaan rek fan la jullee waxtu yi ci des may leen yaa ngi mel ne ko daan yonent bi mi ngi mel ne ko daan yonent bi ba mu ñëwee Madina xam nga masjidu Xubaa rek ngay gis fa mu jullee yeneen waxtu yi fan la ko doon jullee wallaahi ba mu jógee Makka ba mu ñëkkee Madina xam nga am na ay fan soog a agsi ba mu ñëwee ba yoon wa yëpp benn yàkka lañ leen fa mu jullee mooy Xubaa masjidu Xubaa mooy ba muy jub Madina yeneen waxtu yi fan la ko jullee wax dëgg yàlla waaw ba tax na waaw maanaam mbirum mojiza wala mbirum karaama du caagéen ni tuba boo ko xasee ba def yàlla mooy di sotti ci xeli ñooña leneen waaye lii moom leer na ba dañuy jàll ci leneen waaye dañoo yaakaar ne comme que bul jullee suñ kii bi rek bul ci julleeti la mais du loolu maanaam yàlla mooy def mbir ngir dooleelee ko nitu yàlla am waaw ati sax ginnaaw mën nañ ko nangul mu julli ginnaaw mënuñ koo tee julli kay te loolu ñu xas na jàll la jël mën na ko julli foofu waaw ma ngi mel ni nga yëpp bi ba mu xaree weer wi maanaam ana weer xarit wa ñaari ŋaal yi ana ŋaal yi boobu léegi ndax weer waa ngi nii xaru xam nga yooyu waxee ndox waaw walla mbir moo xam ne nii ci karaama la lu xotti baax dootoo laaj maanaam dootoo jël sa xel def ko ci bañ na karaama la rek la xotti baax karaama mooy loo xam ne nii xel ak mbirum doomu aadama romb na ko di dem dëgg la waaye nag moom yàlla moom mooy dogal loolu ci nit jëmu jummat lu mu baax rek fokk am ñu koy topp rek lu leer ba mel ne weer waaye xam ngeen yi bu jaar am xam-xam gaa yi di ngeen nii man seen maanaam li ñuy bañ li ñuy nangul seen maanaam li ñuy bañal seen suñu sëriñ si ñoom moom la ñuy nangul seen sëriñ ndax man gis naa ci ay téere ay ñu bind ci Muhammad ibn Abdul Wahhab waaye boo ko waxee dañ naan lii noonu ko bind gis naa ñu bind ci Ibn Taymiyya waaye dañ naan lii saxut ñoom dañ ko sosal li ñuy wax loolu mooy la waaw xam nga ku mel ne docteur Ahmed Lo damay koy faral di wax damay wax ne defarab Sëñ Tuubaa ci boppam maanaam Sëñ Tuubaa dul fay mu yem ca boo gisee damay ak docteur Ahmed Lo il faut mu am taalibe ndax ñax ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko te yëguñu ko gis nga fi mu ne maanaam maamam dafa bokkoon ci kàngami Sëñ Tuubaa yi nga dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa ba jeex tàkk moom moomu saxal na ne soxna Faat Ja ci boppam ba muy dem yóbbu ko ba ca moom mu ñaanal ko maanaam bu fa jóge woon dem ca chrétien laa bu demoon ca chrétien sax ñu jiital ko. soxna Faat Ja moo yar way juru mu jigéen. waaye jërëm mu góor waaye sëñ ma Samba mooy sëñ Modou Lo Issa rakk la sëñ ma Samba waaw moo tax ñoom liñ ko toppee mbóot ma lañ xamut dañoo xamut ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko Sëñ Tuubaa mu dul fay mu yem ca nga xam ne ñoom taalibe Sëñ Tuubaa lañ rek ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ ko rek mënuñu kiñ topp nii xamuñu ñu ko toppee ndax ginnaaw mooy li maamam liggéeyal Sëñ Tuubaa seen maam liggéeyalu ko sëñ bi moo leen ëppum njàng ëpp leenum ñaan buñ toogee kay moo leen di jiite fokk moom i taalibe de jiite gi leen docteur Lo di jiite daanaka barkeb Sëñ Tuubaa lañ te xamuñ ko ñoom waaw Sëñ Tuubaa ci moom dafa wax ne li may def Sëñ Tuubaa ci moom daf ne li may def ci nit bañ topp ko su ma ko defoon ci garab sax dañ fa toog du jóg fa jóg moo tax ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko de docteur Lo il faut moom i taalibe bu ko neexee bu ko naqaree ay taalibe la gaa yi ko topp nag gaa yi nag ñi ko topp nag xamuñu Sëñ Tuubaa lañ ko toppee mbuut ma foofu la bàyyi ko de ndax man gis naa grand théâtre bañ ko demee buñ tuddee Sëñ Tuubaa dañuy yuuxu ca kaw gis nga bi kii di wax wa minu wi ci Masaalikul Jinaan dañ doon la allahu akbar mu ne Sëñ Tuubaa ci sunna la nekkoon waaye waxoon na ko de xaw ma nag da cee génnaatam déet non xam nga moom xam na ni Sëñ Tuubaa bu morom xam nga da li mu yor nag il faut mu ne ca kat yi ngir mbooloo mi topp ci ginnaawam waaye moo gën a xam ne xew ndax ni koo xam ne kay nee nga ci sunna koo xam ne nee nga ci sunna la lay dox la doon dox kay wax dëgg yàlla kooku wane nga ne yow man ñi may wax man ñu kooku booliwu ma ko ci waaye nag dafa am même fii le ko daal na ñu bari ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa moom du morom kenn waaye nag mbooloo ma topp ci sa ginnaaw nag il faut donc ca naan katiw rek ngir bañ loolu rëcc la waaye xam ne bu gotug dóorloo man li ma gëm xam moo gën a xam ne Sëñ Tuubaa bu morom ndax xoolal même jeexiti Sëñ Tuubaa yi am na ci yoo xam ne ma nga ak moom déggoo ko ak yooyu ban bi nga xam ne maam Thierno borom daaru muy maamir sëñ Xaysul Wara Mbàkke mi yéeg léegi moo ko joxoon baayam sëñ Lo Issa sëñ Asan
loo mi nga xam ne moo nekkoon xalifa seen xalifa waa kër. xalifa waa kër suñ ma loo Isa. ci moom moomu la ko ne bang baa nga këram nee na bang bi nga xam ne si maam Thierno Sëñ Tuubaa ko joxoon mu jox ko baayam. waa léegi nag loolu lu mu koy doyee kon xam ngeen ne bu gëmuloon dara du nga xam ne sànni na ko bu yàgg wax dëgg yàlla. xam nga fu mu ko da ciy tawasol de loolu moom gëm naa ne da ciy tawasol. est-ce que ñi ko topp ñëpp am nañ loolu amuñ. ndax Sëñ Tuubaa ci boppam. waaw damay bàyyi sëñ Xaysul Wara mi Mbàkke ak sëñ kii Mbàkke mi sëñ Modou Mbàkke. waaw waa sëñ Abdou Khadir la. bu ko defee ñu kii nga dellu tuuti après ñu ñëwaat nag bu ko defee daal di tëgg xam naa fa nga dellu ci yitte ak yooyu il faut ñu dalalaat la fi beneen yoon incha allah damay wax mbokk taali bi ku nekk ku am laaj bu mu la bëgg a laaj ci taxaw ak yooyu incha allah bismillah Mbacke Balla maa ngi lay ziar Cheikh Ibra Fati Mbacke ñu ngi lay ziar wér ñu ngi ziar bu baax Daaru Pastef ñu ngi lay ziar waxtaan wi am na solo lool sëñ Afek Mbacke sëñ Afek ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax ak alhamdulilah sukkur mooy itam léeg-léeg dama koy romb muy def ay liggéey yu am solo waaye daal liggéey bi daal lii la rek te it sëñ Tuubaa moom képp kum na ma liggéey loo daf lay jox ay matériel alhamdulilah kon yàlla nañu sëñ bi sàmmal boppam ba lii ñuy xeex ñu am ci lu kaw ko seen jort bi barakaati Seydi lu jiwut wa alami suhut xam naa daal tey moom digloo dàq participer nañ diglu rek yéen tamit kontaan nañ jërëjëf ñoo ko bokk yàlla nañ sant état bi tamit nañ def màggalu daaru gi léegi wallaay yéen tamit nag am ngeen ci def ngeen ci taxawaay bu am solo alhamdulilah jotaay yi ñu jot am ak yéen daanaka fu ñu tourné waat gis ko ñu baree bari ci ay kilifa doon ko rafetlu ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew alhamdulilah loolu nag tey maanaam wane ne tey maanaam communication fi mu jëm léegi nekkut fañ ko séentoon bu njëkk waaye nag mbir mi mel na ni tuxu na wa imaat lu ci mel ne kon TikTok bet am na ci wàllu rëy dëgg la de ñooñu nag ngeen def ci taxawaay bu am solo loolu sëriñ bi gis na ko yëg na ko te it ki taxoon ñu di ko defit wax dëgg yàlla jar na ko kon daal dañuy diglu rek tey xool sedd na ndax waxtaan wi dafa neex bopp naa diglu rek bu ko defee daal bañ ci ñu xool dañ ci incha allah taala kontaan nañ loolu man maa ngi wax kilifa yi borom xam-xam yi kilifa diine yëpp mu dimbale ñu di fi ñëw di soññ taalibe yi parce que moom TikTok bi comme que ñëpp fa lañ ne xale yi ci lañ ne ñi bëgg a jàllale ak mbon ci lañ ne ñi jàllale ay caaxaan ñi jàllale ay lekk sax ñi jàllale am pecc ak am po na nit ñi ñëw kilifa yi ñëw jël seen wàll ñi nga xam ne seen roo lañ bëgg a defar ta mën naa am ñu ngi bitim réew yenn saa yi gisante kilifa yi dana leen jafe ñu ñëw dolli yi ba sëñ mañ noonu nag moom dama ko mere ndax moom moo nekkoon suñu robinet bi ñuy sottil Mbacke ña ngi lay ziar sëñ mañ noonu sëñ dof ba xel la boog asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam sëñ bi nag mën nañu la billaay walaay. walaay maa la raw Cheikh Ibrahima Fatou maa ngi lay nuyu baax di la ziar. mbaa sëñ bi daa ragal koor moo tax gisatuñ ko. ah kii man la kay koor gi dégg naa Cheikh Abdou Khadir daan na wax ne bi Moussa wax naa koor gi nga xam ne déet moom kay dañ naan baax na waaye neexul moom. waaw baax na waaw baax na waaye neexul waaye xam nga koor moom. tabarakallah neexuta ñeme. wallaahi ndeysaan. xëy doo lekk doo naan moom bu guddi jot lépp lu jëm ci wet googu ñu tere la ko nga xamante ni yow yemoo ci ñàkk lekk ak ñàkk naan bu doon ñàkk lekk ak ñàkk naan rek mën naa bañ a métti loolu ndax léeg-léeg say activité jàpp la ba daanaka surna bi yëpp doo ci lekk waaye ni ngay sàmmaale sa làmmiñ di sàmmaale sa xol di sàmmaale say xalaat di sàmmaale say tànk say jéego loolu moo bu ci dolli ko xam nga day gën a métti moo tax daanaka léegi da ngay mujj yàgg tànk bi day gàtt lool te xam nga boo nekkul ci yu bari moom nga yëgu mar wala ci day yomb. xam ne sëñ Daaru tey nga xam ne ci tasawuf la ñu doon waxtaanal te boo xoolee koor kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqoon googu. wallaahi. attaqwa googu daanaka mooy li nga wax léegi mooy fexe ba du biir bi rek mooy yëg koor gi. ak mar wi waaye cër yëpp ko ba nga xam ne da ngay fuglu suñu borom ndax attaqwa mooy faraaxi duubu na ngeen fugloon rek suñu borom. wallahi waaw loolu de moom mbégte la xam naa ne dama leen di tuubal bu baax ci ñàkk fekke waxtaan wi ndax dama nekkoon ci ay activité maa ngi door a dugg ci
connexion bi léegi nii fan yëpp nag damay dugg ci ligne bi mais damay dugg di la xool du mu la gis damay obligé nekk ci ñi nga xamante ni léeg-léeg ñu taal panel te duñ gis ku leen waxal ci diine dañuy am ay question aji ci wàllu diine ma nekk ko di leen di fa nab nabi ndeysaan waaye panel suufiyanke moom sawaruma ci njëkk yëg benn panel bu dul sama wax dëgg yàlla ndeysaan moo tax bi ma ñëwee ba léegi daal wax dëgg yàlla maanaam yow laa doon xàngataan maa ngi lay nuyu nag bu baax di la ziar di la kon may bis boo xam ne nii moom da ñuy waxtaanal ci kii bi